Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. dañ leen di tënkal leen li fi ruusal ci kayiti xibaar te mu ñeel transfert foofu la ci Europe ni ki tey jile ñu koy tàmbali ak ki nga xamante ni moo di Sadio Mané di international sénégalais bi le kayiti xibaar yaa ngi xam ne ni daal mu ngi ci taabalu FC Barcelone ci jamono yi le gannaaw bi nga xamante ni ñii di waa Barça dañ nekk ci yoonu ñàkk seen star bii di Lionel Messi gannaaw bi nga xamante ni bind na leetar di xam ne daal dafay génn football club boobule di Barcelone. jamono yi nag Barça ñu ngi ut ki nga xamante ni moo ko war a uti ci football club boobule ci kaw loolu kayiti xibaar bii di Marca News mu ngi xam ne daal kii di Sadio Mané mën na am mooy ki war a nekk ki ko war a utu foofu la ca Barcelone. ci kaw Barça fay njëg gu toll ci 120 millions d'euros yi nga xamante ni jamono yi Sadio Mané moom lay jël liñ seetu ne daal moo war a nekk jafe-jafe bi mooy naka la ñuy def ba convaincre kii di Jurgen Klopp di entraîneur Liverpool ngir mu jaay kii di Sadio Mané. ba tey dañuy wéy ci transfert yi foofu la ci Europe kii di Lionel Messi comme ni ngeen ko xamee gannaaw bi nga xamante ne kii di xibaar yaa ngi xam ne mu ngi ci yoon a génn football club boobule Manchester City Paris Saint-Germain ak Inter de Milan ak Manchester United ñii mooy ñeenti club yi nga xamante ne jamono ñoo ko seqatoo di xëccoo ki nga xamante ne moo di international argentin bi léegi nag ki ko xamle moo di kayiti xibaar bi di Marca News mu ngi xam ne daal ñeenti équipe yi daal mooy best place yi nga xamante ne kii di Lionel Messi war na fa mën a dem ci jamono yile. dañuy wéy ci transfert yi ba tey ki nga xamante ni moo di Malang Sarr nekk jeune franco sénégalais bi nga xamante ni ki démb rek kayiti xibaar yaa ngi doon xam ne jege woon na loolu ngir signé ak football club boobu la di Chelsea léegi yëf yi sotti na officiel na. kii di Malang Sarr léegi coowam jeex na gannaaw bi nga xamante ni ñetti weer wala lu ko ëpp kayiti xibaar yaa ngi bind ci ay mbiram naan dina dem fii tey suba dina dem fële léegi leer na Malang Sarr signé na contrat bu toll ci juróomi at foofu la ca Chelsea football club léegi lii xibaar bi bu officiel la moom jeune franco sénégalais bi di Malang Sarr toll ci ñaar fukki at ak benn léegi joueur Chelsea football club la waaye kayiti xibaar baa ngi wéy di xam le ne nit ki ren jile muy saison 2020-2021 dinañ ko able mu dem feneen ci beneen club ngir mu mën a am temps de jeu balaa muy dellu si foofu la ci Chelsea football club léegi officiel na Malang Sarr joueur Chelsea football club la. ba tey ci xibaar transfert yi dañuy wéy ki nga xamante ni moo di Kylian Mbappé nekk foofu la ca Paris Saint-Germain kayiti xibaar baa ngi xam le ne mën na génn Paris Saint-Germain ci kaw bu fekkente ne Paris jot nañu ci ki nga xamante ne moo di Lionel Messi. kayiti xibaar bii di Marca News moo ko xamle Paris Saint-Germain would be willing to let Kylian Mbappé leave if they secure the signing of Lionel Messi. nee nañu daal bu fekkente ne Paris Saint-Germain jot nañ ci ki nga xamante ne moo di Lionel Messi dinañu bàyyi ki nga xamante ne moo di Kylian Mbappé mu dal di dem. Real Madrid seen star bi nga xamante ne moo di James Rodriguez gannaaw bi nga xamante ne mu ngi ci yoon a génn football club boobu de buñ sukkandiku ci kayiti xibaar bi Everton bu Carlo Ancelotti moo gën a jege jamono ngir signé ko. kayiti xibaar baa ngi xam ne kii di James Rodriguez ngir mu dem foofu la ci Everton dinañu fay njëg gu toll ci 25 ba 30 millions d'euros bu fekkente ne signature James foofu la ci Everton sotti na. dina nekk ñetteelu yoon bi nga xamante ne kii di James Rodriguez dina jouer wala football ci ron ki nga xamante ne moo di Carlo Ancelotti. Manchester United bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di Marca News ba tey mu ngi xam ne jamono yi mu ngi topp ñetti ndaw yi nga xamante ne ñu ngi lëmbee jamono. kayiti xibaar baa ngi xam ne Manchester United jamono yi si ñetti ndaw yii la teg bët Kingsley Coman nekk foofu la ca Bayern Douglas Costa nekk ca Juventus ak ki nga xamante ne moo di Ansu Fati nekk foofu la ca FC Barcelone. njëgu Ansu Fati nag buñ sukkandiku ci kayiti xibaar bi ngir génne ko foofu la ca Barcelone Manchester United dafa am pour fay lu toll ci 150 millions d'euros wala 150 millions de livres sterling muy xaalisu Angleterre mooy njëg yi nga xamante ni Manchester United mën nañ ko fay ngir mën a jot ci ki nga xamante ni moo di Ansu Fati. fi ñi koy jeexalee mooy ki nga xamante ne moo di Cheikhou Guirassy nekk foofu la ci Amiens kayiti xibaar baa ngi xam ne jege na loolu ngir signé ak football club bi nga xamante ni moo di Rennes nekk foofu la ca France. Stade Rennais ak Amiens jubóo nañu maanaam dégg nañu am nañu accord ci signature ki nga xamante ni moo di Cheikhou Guirassy nekk attaquant foofu la ca Amiens mu war a dem foofu ca nga xamante ne moo di ca Rennes ci njëg gu toll ci 15 millions d'euros. loolu moo doon li gënoon a fes ci wàllum transfert ci bëccëgu tey bii foofu la ca Europe li ci gënoon a fes comme ni ngeen ko xamee Malang Sarr signé ak football club boobu la di Chelsea ci contrat bu toll ci juróomi at Sadio Mané nekk ci bëtu FC Barcelone. ba ngeen bëggee rubrique bi di dellu si bés bu nekk man ngeen di bàyyi seen commentaire wala ngeen like li nga xamante ne moo di vidéo bi dinañ man di leen indi lépp lu nga xamante ne aajo na ci transfert yi wala li gën a fës ci transfert foofu la ci Europe bés bu nekk